mu tudd Sëriñ Sidi Bousso atam yu néew lool boo ko dendalee ak ku am juróom-ñaar fukki at walla ku am téeméeri at waaye am na fi ci ay jeexit loo xam ne bu kenn waxati ne damay nekk ba man dara doo def dara waaye bu kenn waxati it ne gone laa damay dox sama ndaw déedéet bokk yi sëñ Sidi Bousso moomu surtout suñu Mbàkke Bousso la rahmatullahi alayhi da doon jàngale ci administration bi def lu jafe li ma ciy wax nii ak su néew ñuy jàngale Sénégal yépp war nañ ko dégg ak coow yi am ci njàngale mi bokk yi da doon jàngale ci école yi nguur gi di ca amas tuut di ko dunde di dunde aw ña xam musta tardé benn bind bu mu war a joxe bokkutoon ci ñi nga xam ne mu fattish day ñëw seen école laajte ñu ne ko ñëwagut tey wala ñëwutoon démb bis bu set mu xëy def heure yi mu war a def waññi ko waat waaye bokk yi bis bi nga xamante ne tàmbali naa am as tuut daf ne du ma jël loo xam ne liggéeyuma ko di ko lekk di ko jaamoo yàlla gannaaw dem naa ba gis loo xam ne mën naa caa am lu ëpp la may am ca lee naa leen delloo seen ndàmbal tànk te féetewoo ak loola muy jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam boo xoolee bis bi ñu koy denc saw yaram day daw mel na mbokk ak ma koy wax léegi ñun ñëpp ñoo ko seetlu la fa nekk ci ay gone yoo xam ne amaguñ fanweeri at ñoo ëpp fuuf buñ dee fukki ñu fa toogoon juróom-ñeent ñi ak genn wàll gone yi toll noonu lañ woon te ñi ci ëpp bokk yi juróom-ñeent yooyu juróom-ñaar yi ak genn wàll ñii ci loxoom lañ jànge alxuraan ba mokkal dal tasawudu sixaar ba jàng shu'araa'ul jaahili mu paasal leen ñu dem bitim réew àggale seenam njàng ñëw di liggéeyal seen bopp te moo ne bari na ci ñoo xam ne seeni wajur mën na dara waaye lépp daf koo jaayante woon ak suñu borom yàqalu ko woon it ak jëflanteem kem kattanam ak nit ñi bokk yi am na mbokk mu ñëw ne ko daa amel nit bor loolu ña ko xamoon ci jamono yooyu yéem na leen waaye gannaaw nekkatul secret ne ko buñ ko dimbalewut danañ ko tëj ci kaso bi mu ne ko moom de mënu koo dimbale mënut a dem wax lu tey ñu bàyyi ko lu tax ñu bàyyi ko bañ ko tëj waaye am na nangam joo xam ne su ko jaayee dana ndax dana la mën a fay li nga soxla mu ne waaw mu dem jaay loolu fay la ko waaj ngir yàlla ah bokk yi ay at amu solo ndax Seydina Omar mas nay waxtaan bis ab xale jóg ne ko sama xalaat mu ne ko noppil gone nga gone ga ne ko su doon ay at la doo toog foofu nga toog am nañu la mag Seydina Omar woo ko ba mu ñëw mu tàppal ko toogal ko ci penkam ne ko posu ne ko dëgg de puso bu réer la mag dana ko far gone dana ko far waaye lu baax itam nekkalu fi kenn ñenn itam moomuñ ko ñoo xam ne ku ca bokkut doo ko am waaye bokk yi ndundam soos yi nuróo na lool ak ndundug maam Jaara Buso fanweeri at ak yett dong la am te fanweeri at ak yett ci jigéen ñi tey day defee ne mi ngi ci digg adduna bi soog a dugg adduna lim liggéey lépp boo ko seetee fukki at ak nangam la waaye bokk yi moom mii yàlla na ko lay yàlla yërëm moo ko jëm fa fekk ñépp ab royukaay la bis bi nga xamante ne ci lañ ko yóbbu ndakaaru bëkk dem bu ajjuma am na ku ko daan yónnee as tuutam ca daaraam kooku musu ko teg bët ëpp na fukki at ak juróom ba mu déggee ñu ne daa ñëw ndakaaru ñu di ko ci hôpital keroog la ko soog a teg bët ñu ne ko far na faatu keroog la ko bëggoon teg bët ñu ne ko far na faatu tuuti kon moom itam mu dañ ci ay loxo waaye bokk yi kooka lam fa bàyyee ci limub xaalis mën naa defar lu bari moo tax kuy dénk da ngay dénk yàlla kuy ji da ngay ji ci tolop suñu borom moo tax xew-xew yu ni mel dañ ko wadde waxtaane di weer ñenn ñi
kuy dund nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ci ab siit bu mu doon yàpp moo ca nekk kuy dund moom jër sa waxtaane sëñ bu mag bi dane kooka soo demee yaa ngi sëyi de waaye soo demee na nga fa seey na nga fa jéem a seey ñu ndox ak suukar waaye na nga fa wut royukaay nag royloowu ma la koy dund ndax dundu nit moo ko wëcc bëccëgu weeru koor ñoo ni row li fekk jant bi soo gut jiw bu weesoo gut da ngay seet ñi nga xam ne nekk nañu fi ba jóge fi nga laaj ni ñu fa nekk woon ñu wax la ko nga xool seen gannaaw loolu nu mel su fekkee yokkuwaat gën a bari na meloon gën a yaatu royukaayee ngoo ko waaye su fekkee fa mu yemoon la yam demal seeti keneen ndax yàlla bari le na dal ko ne fa xalafa min baadihim xalfun jàng nga ko mu ne waaw mu ne ko li ca topp soxna sa doon sëy gi ne ko yaar la ci alquran suratul araf ak suratu maryam fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba mu ne ko soo demee doon fa soo yéene doon kooku mu ne ko ak fa xalafa min baadihim xalfun sëriñ bi ne ko noonu kooko sa yoon nekku ci te booba mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaat moo tax cig defar gis ngeen kooku di dem kër sëriñ bi ne ko fa xalafa min baadihim xalfun mu ne ko yaar la ci alquran benn baa nga suratul araf benn ba suratu maryam alayha salaam fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba sëriñ bi ne ko doonal kooka ndax lii jëkke woo ko tey dañoo muuroon sa maam ñu muuroon maamam kon fexe ba doon fa xalaf min baadihim warisul kitaaba mu ne ko ak fa xalaf min baadihim xalfun mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yàlla nu yàlla defal dëgg ak topp te àggale ñu ca jàmm ak salaam tañ weesu ko lu yàgg te yàlla defal ñu ngëneeli weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci woor ñetti fan moo xam mu tegaloo wala mu doggantal lam ca wax ci ab yool ñun ñëpp nañ ko wëri yàlla nañu ko yàlla jàppandalal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin Touba Quincaillerie Générale mu ngi fii ci cité Kër Damel bu dee da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci wàllu quincaillerie yi ñëw leen fi Touba Quincaillerie Générale mën ngeen leen a seeti tamit ca 84 ak ca 65 rue Ngalandou Diouf